nit ki ñetti fan moom moo nekk ak moom waaye daanaka yow benn rek nga ci am mooy démb dem na subhanallah ak loo ci def lu baax ak loo ci def lu bon yéeg na suba yegg seegul xamuloo ndax dina la fekk kon benn bi nga ci am mooy tey nga war a mën a góorgóorlu ndax li wees muy démb bu doon dafa ñaaw nga mën ko rattraper waaye li di ñëw suba bu fekkente ne aussi fekku la fi nga daal di préparer wu gaaw ndax bientôt nga dajeek sa borom subhanahu wa taala kon mbokk yi ñetti fan muy démb te wees na dem na ba pare te fan bu ne kees la fan bu nekk saak la yaa ci def nag loo ci def te nag moom ngay fekki bés penc donc li wees muy démb loolu dem na ba pare loo ci def ci lu baax loo ci jàng alquran loo ci macha allah def say azkar loo ci def tamit ci lu bon loo ci wax lu bon loolu tamit dem na suba yegseegul xëy na avant suba sa ruux dem waaye tey nga am kon tey bul ko xeeb nang ci jàng alquran tey bul ko xeeb nang ci wut xam-xam donte ni sax tuuti la tey bul ko xeeb nang ci góorgóorlu ndax amaana tey mooy sa mujjëg fan amaana tey subhanallah ëllëg du la fi fekk naam moo tax xasanul basri rahimahullah dox naan mu ne nit l'être humain est constitué en fait de nombre de jours et composé de nombre de jours nee na nit ay fan la c'est-à-dire saat boo ko xoolee ay fan la nee na chaque jour qui passe bés bu nekk bu jàllee rek nee na une partie de toi en fait est partie nee na daanaka chaque jour bés bu romb rek mooy que ni sa fan yi mu ngi jeex yaa ngi jege sa bàmmeel yaa ngi jege dee moo tax nit des fois da nga gis ñoo xam ne bu ñu tollee seen anniversaire nga gis ñu ngi kontaan waaye aka ñoo waroon jooy ndax lat mooy que ni ndax sa fan yi wàññeeku na mooy yaa ngi jege dee yaa ngi jege li nga xam mooy sa bàmmeel yaa ngi jege bés penc yaa ngi jege mooy sa compte sa àtte te nag loo jëf li yëpp loo wax lépp loo def lépp di nga ko gis bés penc ndax di nga jàng sa téere yàlla daf la naan iqra kitaabaka kafa bi nafsika al yawma alayka xasiba kon nañ def lu baax te bul xeeb lu baax xamuloo ban ci yu baax la yàlla di yërëm di dugal la aljanna waaye bul xeeb tamit lu bon ndax xamuloo ban ci yu bon yi la yàlla di la mere ba far sax dugal la ci safar yàlla nañ ci yàlla musal kon ñetti fan yi muy démb tey suba na nga waajal mooy tey ndax sa démb bi ñaaw mën a rafet na nga préparé tey ndax sa ëllëg boo dajeek sa borom mën a kontaan yàlla na yàlla kontaan ci ñun